ñu bari dañuy rate ay tiyaaba yoo xamante ni cey bu ñu xamoon xéew li ci nekk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam julli na ak imaam mooy nga dem julli ci jàq ji tarawih mooy ci koor gi nii xataa yansarifal imaam ba imaam pare ba fu imaam jeexalee julleem nga julleeg moom ba julleeg moom mooy ngeen def naafila julli safal witr nga julli nekk ci ginnaaw imaam ba mu pare am nga tiyaaba mel ni ku julli guddi si yëpp. allahu akbar mooy que ni guddi gi yëpp ku ko julli tiyaaba yu muy am yow yooyu nga am. allahu akbar lu mel noonu nga am. da ngay gis ñu bari dañ naan non dañu julli ba yegg fu limaam di waaj a jullee safal witr rek ñoom ñu génn xoolal rate nga tiyaaba yooyu ndax ñoom dañuy julliwaat guddi. loolu du la empêché julliwaat guddi même bu dee julli nga witr ba pare ak imaam bu dee da nga am yéene julli guddi mën nga jóg julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal comme noo ko bëggee waaye bul fa julliwaat witr ndax ñaari witr kenn du ko def ci guddi. kon mën nga am fii tiyaaba yu bari ak imaam mel ni ku julli guddi si yëpp waaye boo jibee sa kër tamit nga julli loo mën a julli rek waaye bul fa defati witr ndax witr julli woon nga ko ba pare waaye mën nga julli ñaar ñu bari nag dañ koy rate julli ba mu des witr rek ñu daal di génn jàq ji. donc nañu góorgóorlu yàlla na yàlla dégloo ñu diine sàmm ñu nangul ñu suñu koor boole ñu min ahli jannatil firdawsil aala amin ya rab.